salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani hala maahin maal absa wa safar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وخدمه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu di leen nuyu bu sell bu mat bu diine bu mbokk bu taalibe bu xarit di leen gërëm di leen sant ci daje bii nu daje muy daje yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi waxtaane lislaam ci mawdu bu am solo dégg leen ñu ngi dégg wala ñu ngi dégg ñu ngi dégg kon baax na Cheikh Ahmadou Bamba muhaafizun wa mujaddid muhaafiz mujaddid baat boo xam ne dañ koo leeral tudd ko waaye bokk na ci charte mujaddid li ñu tudde mujaddid faw mu nekk muhafiz lu tax waliyu malaayika du ñëw ci moom mukk indi tashri' bu bees maanaam indi yeneen yoon ndax nu mu mën a toll bu amoon ci baatin daraja yonentit suñ boroom yónniwu ko ci bindee fii yonentub tashri' kon bu dikkee faw mu nekk mu xaafis soog a nekk mujaddid kon mooy lan mujaddid baat bi ci boppam tekki yeesal ku nekk dégg nañu ne diine nanguwul gan maanaam lu ci bokkul kenn du ko ci dugal kon jar naa leeral mujaddid mooy lan xamoon nañu mujaddid ba lim ko ñu sukkandiku ko ci xadis boo xam ne dañu ne Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bépp boo xamee ne ab xarnu teru na maanaam téeméeri at bu tàmbalee ca gàddaay ga suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doomu aadama lay doon di jullit chargé ko mission wu mu beesalaat diine ji beesal gi la mu bëgg a waxtaane na mu demee ak fu mu dalee ak fu mu yem ak lan gan beesal la ñu lim ay nit ñoo xam ne xamoon nañ leen ñu di ñu dikk beesal diine daañu di wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk doon mujaddid ci téeméeru ñaareel bi gàddaay gi amee téeméeri at bi ci topp bi muy tàmbali Omar ibn Abdul Aziz la ñu wax ne mooy beesalkatu téeméer boobu bi ñu ca jógee beneen téeméer bi ci topp ku ñuy wax Abul Hasan al Ash'ari ñeneen ci ulamaaw yi ne Ibnu Surayj la muy werante waaye ñi ëpp doole wax dañu ne Abul Hasan la bi mu ci jógee bi ci taw di ñetteelu mujaddid bi di lu ñu wuute mu di ñii ne al Baqlani la ñi ne as-Suluki la ñi ne al Isfirayini la bu ñu ci jógee mujaddidu téeméeru juróomeel bi kenn amu ca werante nee ñu limaamul Ghazali Abu Hamid Muhammad bin al Ghazali dégg ngeen Sëñ Tuubaa di ko cité lu bari ci bindam ñooñ ña ñëpp
ngir bala nu agsi ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu nu laal tuuti ci seenu melo def ko muqaddima ngir ittewoo leeral tajdiid ak seenu tajdiid fan la tajdiidu Cheikh Ahmadou Bamba wuuteeg ñoom loolu yóbbu nu ci nu waxtaane kenn ci ñoom ku mu doon ci ñoom te gàttal ko. suñu borom tabaraka wa taala di boroomu mbir yu bari yu yemul fenn yu nëbbu làqu ci biir mbindeef yi mu bindee nit ñi bindin yu wuute ñu wuute ci ay amzija moo di misaaj tempérament wuute ci deret wuute ci bind wuute ci xalaat ba ñu ne nit ñi lu dul bopp yi jëm ko ak loxo yi lang rek la ñu nuyoo li ci des lépp dañ koo wuute nit ñi ni ñu ëppantee ay fan nga gis ku juddu dundul senn saa faatu nga gis ku dund téeméeri at ak juróom fukk nga gis ku ñàkk wërsëg ba amul dara gis ku mën a dundal fanweeri junniy nit ba muy dee gis ku juddu di ku tuuti gis ku juddu di mbër nga gis ku ñaaw gis ku rafet gis ku baax gis ku bon gis ku ñuul gis ku xees kenn ku nekk ak la la saf kenn ku nekk ak la nga ittewoo ku nekk ak la nga jeexal sa dund ku nekk ak ba nga jógee wet ga nga jëm loolu lépp di xekkamu yàlla boo xam ne li tax mu dugal ko ci jaam ñi ni yenn yi bare te wuute te ëppante kenn ku nekk mu sàkkal la fa nga jëm ak fa ngay jaar loolu la tax mu am ñu mu tànn ci biir jaamam ñi teg leen yenn boobu ñu tuddee tajdiid nga xam ne ñooy mu jaddi doone yi nga xam ne kon ni mbiri suñu borom wuutee ni mu dajalee lépp ci lislaam ci zahir ak ci baatin ñi dugg ci lislaam ñëpp kenn ku ci nekk am nga yoon wooy jaar kenn ku ci nekk am nga noo gisee lislaam ak noo ko jàppe am na lislaam it am na nu mu la jàppe ak nu mu la gisee wuute googu ñu wuute kenn ku nekk mu mel ne benn échantillon nga boo xam ne dangaa bokkoon ci ay milliards yi nit yoo xam ne kenn rek la ca yàlla tànn indi ko ci àdduna kon kenn bokkul ak sa moroom dara loolu di xikkamu yàlla bu mu def ci biir mbindeef yi loolu moo mën a tax adduna bi mën a wéy mën di dox lépp lu ñu aajowoo ñu am ñu fa taxawee di matal loolu lépp loolu moo tax adduna mën a wéy xukamaa yi nee ñu bil adli qaamatil ardu wa samaawaatu asamaan ak suuf ci équilibre la leen yàlla taxawale équilibre boobu doomu aadama am na ci participation ak nam ko ci amee daan ko waxtaane ci biir conférence bi insha allah yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kullun muyassarun lima xuliqa la kenn ku nekk yoon wa tax ñu bind la dëkk ba nga jëm suñ boroom def na ci na mu toggalee sa yàpp ak sa deret ak sa yax ak sa xol ak sa yuur muy ku war a jaar ci yoon wi rek te waru koo jàdd dikk jëm ca dëkk bee rek te du ko mooy mukk loolu lépp aju ci turi suñ boroom yi nga xam ne dafa bari ba mënuñu koo takk ñu def nañ ko juróomi junni séddale ko ci yonent yi wéy séddale ko ci téere yi ñu wàcce ba indi ci alquran téeméer yoo xam ne juróom-ñeent fukki beeg juróom-ñeent feeñ na benn bi nëbbu ñu indi benn boobu nga xam ne moo ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenteel séddale ko ci mboolem lamiñ wu mu doon nga xam ne borom basira dana xam bu mësula dégg ku wax lamiñ woowu yi dana xam nan la ca yàlla tudd bokkul ak turam bi mu nëbb nga xam ne du melo mooy turam mu tudd dëgg nga xam ne boo ko tuddee day dal ci jëmmam ju sell ju tedd ja ju màgg ja ni marto di dale ci dékk nga xam ne loo ca ñaan suñu borom def ko fi saasi boo loo ko ca woowee mu wuji la fi saasi boo taxawoon dogu ci tudd ko jant bi daal nga jublu si jant bi taxaw mu daal di taxaw fi saasi loolu lépp bari bari gopp alquran ne qul law kaana albahru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'na bi mislihi madadan li muy junj ñax mi ak garab yi ak géej yi bu ñax mi garab yi doonoon ay xalima géej yi ñu yokkaat yeneen juróom-ñaari géej juróom-ñaari xam ngeen ne baat la boo xam ne day tekki baril rek dañu caa namm baril te nammuñu ca limba mu géej ya bari buñ doon bind kalimatullahi dana jeex te kalimatullahi moom du jeex
gis ngeen diggante yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ci wuute gi ma doon wax ixtilaaful amzijati wal xilqa Musa bi bokk ci ulul azmi suñu borom jox ko ci xam-xam yi nga xam ne awliya yi ñi ngi ko donne ci ñoom Musa dem ba Seydina Xadir jaaxal ko ci xam-xam ci wetu geneen xam-xam ba xeeb ko ba ne ko doo mën a ànd ak man di muñ ndax dama la sant lépp lu ma jëfee te xamuloo ko nga bañ maa laaj mu misaal diggante taalibeeg sëriñ nga xam ne lu sëriñ bu mateeb sëriñ lépp lu mu def lu mu juun lu mu la niru lu juunu sa xol waru koo diingat waruloo koo jéem a xam waruloo ko koo laaj ba mu téyal jëlal boppam initiative waxtaane koog yow yeela ca te faaw mu àgg ca faaw mu dem ca Musa alayhi salaatu wasalaam ba mu mënu la muñ jëf yi Xadir di jëf da nga xam ne kat ni ma waxoon ne Musa ci ulul azmi la bokk yonent la xam-xam bu awliya yi am ñi ngi ko doon ci ñoom te awliya yi ci seen bopp li ulama yi bari xam-xam Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliya yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn la ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi daan waxtaane xam-xam boobu gan wet nan lay jóge nit ak nan la ko nit di sàkkoo ak lu muy jëriñ nit lu ne kon bi nu limee ñi nga xam ne ñoo fi dikk di ay mujaddid nu wane ne mujaddid nit ku mat sëkk lay doon day mate zahir mate baatin ndax day doon kaamil te kaamil nañu al kaamilu man la yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi bu fekkee ne ñëw nga fii ma ganalee la xeeti ñam ne la lekkal lii waaye lii bu ko laal nga ànd ak sa ñetti moroom nga xam ne yow kat xamul lu tax ñu terale ko nga yem fañ la yemloo kii xam ne kat lii dafa am ci biir ay éléments yoo xam ne soo ko lekkee dana la miirloo ba waxtu jot mu faat la te doo ko mën a julli lii soo ko jëfandikoo doo xam sa yoonu kër ba mën a ñibbi lii soo ko jëfandikoo da ngay nelaw te doo yeewu mukk mu xam loolu ba noppi wattandiku ko xam na it loo xam ne bu ko defee yooyu yëpp du ko ci fekk mu jëfandikoo yooyu ñu ko tere woon aji ñetteel ji xam yooyu yëpp ba noppi wattandiku ko ki gën a mat mooy ki ko xam ba noppi wattandiku ko ndax teggin yi mu sàmmoonteel ki ko tere li mu xam-xam lam ca jublu xam ne dara du ko ca lorit teggin yi mu ko may gën gee xam ki leen tere gën gi mu ko gën a xam ñaar ñi moom la leen rawe noonu daan dem ba waxtaane mujaddid yi seen jëf ak seen i i'tiqadaat ak seen attitude yi ñu am ci diggante boobu mujaddid nag ulama yi xam nañ ko waxtaane woon nañ ko ndax hadis wu yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal ulama yi gëstu ko gis ña nga xam ne ñoo ni mel ba ñu dikkee matal charte ya al jalaalu suyuti wax na ne moom Abdurahman wa charte fi zalika an tamdi al mi'a wa huwa ala hayatihi bayna al fi'a yushaaru bil ilmi ila maqamihi wa yansuru sunnata fi kalamihi salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني هلا ماهن ما الأبس